aousubillahi min alsheytaan irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda raditu anil mawla taala lasi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba naajaytuhu biya nasiru ya wali kafaytani iblisa inda jeewale asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen baalu àq te di leen baal àq. tey jii nag ñu ginnaaw bu nu ñaanalee xalifa général de Mouride Cheikh Mouhamadul Mountakha sunu borom sàmm ko te wéral ko te yàggal ko fi dellusiwaat nañ tey jataay bu nu fas yéenee amal jagleel ko soxna Mbène Ngabou bintu Xaadim Rasool di ko amal ci ndigalul Serigne Mouhamadou Lo Ngabou mi nga xam ne moo nekk jëwriñam ak mboolem njaboot gi ñoom ñëpp di ko dale ci soxna Aji Soxna ak soxna Ma Ami Lo ak mboolem ñi nga xam ne ñoo seq bis bi di jël nuyoo bi nag di ko jottali ci turu Cheikh Mouhamadou Lo Ngabou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji di ñaanal tamit ña nga xam ne ay woy dawlu lan te doonoon ci njabootuk soxna Mbène muy soxna Maam Bousso Lo ak soxna Bintu Lo yal na yàlla tàbbaleen àjjana ay firdawsi. soxna Mbène mi nu bëgg a waxtaane nag li tax waral waxtaan wi mooy dañuy waajal bisam màggal gi ñu ko baaxoo defal te ren jii mu dëppook fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi waaye dëppoo yi tamit ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru digg wi ñu nekk diggu Tabaski. bis boobu nag moom ci la gane woon àdduna looloo tax nag ñu koy fàttaliku soxna Mbène nag mi ngi bokk ci askan wi nga xam ne ginnaaw bu nu xamee kan mooy waajuram bu góor muy Seexul Xadiim mi nga xam ne ñépp a ko xamandoo àdduna bépp waajuram bu jigéen mi ngi tudd soxna Faati Xujja di doomi Sëriñ Mbàkke Kajoor Sëriñ Mbàkke Kajoor mook Maam Mor Anta Sali ñoo bokk kon li ngay dégg ci biir wax ji mooy soxna Mbène sëriñ bi waajuram la waaye nijaayam la noonu ko woykat bi waxoon ne daamay baayam di nijaayam soxna Mbène Ngabou boo ko bëggee misaal ci càllalaam nan la bokk ak sëriñ bi ni sëriñ Fàllu mel ci sëriñ Tuubaa rek ni la ci mel te moom mennam moom dong la waajuram sant Mbàkke ci mboolem ñi sëriñ bi yaroon di mbokkam sëriñ Mbàkke Kajoor moom la Maam Mor Anta Sali sédde woon sëñ bi ba joxoon ko wax ko ne ko mooy sa baay wax nañ ne sëñ Tuubaa bu masaana wax baay sëñ Mbàkke Kajoor la ci jublu bu masaana wax sama sëriñ nag sëñ Maam Mor Anta Sali la ci jublu wax nañ ne sëñ Mbàkke Kajoor daana wax ne xawma moom am na baay bu mat baay waaye man am naa doom ju mat doom xam nga ku sëñ Tuubaa di sa doom am nga doom moom it mat na baay ndax bi fi sëriñ bi di génn di dem sunu borom dane ko na nga diisoog borom Mbàkke Kajoor na nga diisoog sëñ Mbàkke Kajoor moo tax sëñ bi daan wax naa ko man yàlla moo ma digal ma diisoog yow sëñ Mbàkke ginnaaw bu nga xamee ne soxna si gane na àdduna di bisu boo xamante ni njaareem leen jóge fukki fan ak juróom-ñaar wax nañ ne bi ñu demee wax ko sëriñ bi dana leen kañ la moomee kañ la bis bi ñu ne ko yaakaar naa ne samedi la de sëriñ bi ne leen déedéet soxna Mbène ajjuma la bis ba ajjuma la loola nag doonaat xar baax lool ci bis bi ndax te ren jii tamit ajjuma moo doonawaat bis bi fukki fan ak juróom-ñaar ci mu tëppwaat ak ajjuma soxna Mbène mi ngi gane àdduna 1922 boobu tamit mu dellusiwaat di 2022 muy ab xarnu muy téeméeri at kon màggal gi téeméeri atu ren la boole kooku bi mu ganee àdduna yi tamit sëriñ bi wax lu yéeme ndax soxna Mbène mi 1922 ci la sëriñ bi woote màggal gi mu woote bu fés a fés lu ko jiitu 1918 waxoon na ne sëñ bi digle woon na ko ba ca at yee ca toppaat waaye 1922 ci la sëñ bi nag waxee nag mu baasarata ne daf na ñëpp ñëw di ko santale yàlla ci bis bi kon soxna Mbène ci bisub sant yàlla ci la gane àdduna ci atum sant yàlla muy bis bi sëriñ bi gën a fonk yàlla dogal bi mu gane àdduna sëriñ bi wax Cheikh Ibra ne ko lépp loo xamante ni luñ fay yéwénal la ci teraanga na ngeen ko def wax nañ ne Cheikh Ibra mboolem luy teraanga giléem ak lépp def na ko sëriñ bi yabal lu toll ci juróom-ñaari Muhammadu ne leen nan dem wutali ko tur te bu nu demee bu nu ko tuddee nan ko tuddee Aysa ñu bari nag wax nañ nag ne sëriñ bi mi ngi ko tuddee Aysa di doomi Seydina Abubakar di soxna si yonante bi umul mu'miniina yàlla dogal na sëriñ bi sax daf cee leeral ndax sëriñ bi dafa wax ne tudde leen ko soppeeb sama soppe ba mooy soppeeb Seydina Abubakar waaye soppeeb si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tudde ko ginnaaw boobu nga xam ne nag toll na ci dal jàng ci la ko nijaayam jàngale ku ñuy wax sëñ Mbàkke soxna aan sëñ Mbàkke moom mu waajuru soxna Mbène Ngabou ñoo bokk lépp ñoo bokk sëñ Ibra ñoo bokkaat soxna Faati
moo ko jàngal. Gis nga sëñ Tuubaa ni nga xamee ne lépp lislaam du ko jëggaani ci benn kër, lépp ci këram lay amee, lépp ci këram. sëñ Saliou mi da koy wax, day wax ne bu njëkk bu ñu daan jàng, bu njëkk ci réew mi boo bëggee jàng naxu yaa ngi koy jàng ji fële, boo bëggee jàng xarut nga jàng ko ci beneen dëkk Saalum, boo bëggee jàng nangam nga jàng ko ci kokki. sëñ Saliou toog ba ci yàgg mu ne man de maa ngi sant yàlla bu baax a baax ndax sama daara jii de kenn nit ki rek kiy jàngale mën naa jàngale fànn yooyu yépp, te bu njëkk loo soxla mbosok fu nekk ngay dem, te dëkk yooyu sore woon la def. kon sëñ Touba loolu la ko yàlla defal. soxna si bi mu jàngee ba noppit xam ngeen ne jigéen bu jàngee am na leneen lu koy xaaraat, mooy dem kër jaamu ji yàlla. ginnaaw bi ci la ko sëriñ Modou Moustapha joxe sëñ Mbay Jaxate. doy na sëkk rek ñu ne la sëñ Mbay Jaxate yore woon na soxna Mbène Ngaabu nga xam dara jaam. sëñ Mbay Jaxate maj soob la woon, doon koo xamante nii nitu tasuuf la woon, waaye nit ku ragaloon yàlla la woon. boo dégloo ci ay woyam sax ci ngay xame dëgg-dëgg. dégg naa ñu ne sëriñ Sooy bu nee na bala maa gëm ne sëñ Mbay Jaxate kenn ëppale na ko yomal xëyaam rek laa koy gëmee, kenn ëppale na ko ci sëñ Touba. te loolu li ci gën a tee leerati sëñ Modou Moustapha mii daf ko sëñ Mbay Jaxate sëñ da ko boole woon ak sëñ Modou Moustapha. wax naan ni ba sëñ Modou Moustapha bi mu wàcc liggéey ci tànk sëñ Mbay Jaxate la wàcce liggéey. loolu kon alaaxa bu leer la. moo tax sëñ Mbay Jaxate gis nga woy yi muy woy sëñ Modou Moustapha naa ko su ma daan bañit nangu naa nangoo ma war ndax Babacar moo njëkk a gëm rasul la. woye wolofalam boobu nga xam ne daana ku ko déglu di nga ci xame taarix bu bare ware waaw mun naa ko nangul te jël nangoo la war ndax ak woy yu bari yu mu ko waxaat. waaye li ci am solo mooy sëñ Mbay Jaxate mu nekk fa ba mu fa nekkee tamit nekk fa nit koo xamante ni yóbbaale foofu juddu yóbbaale fa daraja, lu mu fa yóbbaale jikko jooju nag mi ngi ko nàmpe ci ñaari weeni ngor yooyu la ko nàmpe, muy diggante Mbakke Kajoor ak Serigne Touba. te loolu benn la rek ci ñaari ween yooyu nga xam ne nàmp la. bi mu demee nekk fa moom i tamit koo xamante ni kuy wut lu baax la, ndax sëñ Touba dafa waxoon soxna ummi waajuram ne ko mbaa soxna ummi mi ñu ngi koy jàngal ab liggéeyub jigéen. soxna si waajuru soxna ummi ne ko moom de am nañu koy liggéeyal. mu ne ko jigéen nañ ko jàngal ab liggéeyal, bu ëllëgee bu gisee ku ko liggéeyal mu liggéey, bu gisul ku ko liggéey mu liggéeyal boppam. waajuram tamit bi muy dikk fii ci ngaabu sëriñ bi yabal ko ngaabu, bi muy dikk ngaabu sëriñ bi da ko wax ne ko lii dama la koy jox boo demee nga dem di fa liggéey jigéen. xaalis bi ma lay jox na mayuma la ko, saraxuma la ko, def dama la koo jox boo liggéeyee ba tonawu nga delloo si ma ko, bu ëllëgee ko soxla ma jox la ko. soxna si bi mu dikkee di cuub ak ràbb ak yooyu yëpp nga xam ne da koy wut ñu koy defal mu koy jël di ko weccee ko waat ak sàmm yar ak jur. xam nga ne ku nekk xam na ne liggéeyub jigéen loolu la, koo xam ne doo génn sa kër. waaye loolu lépp li ci sëriñ bi jublu woon mooy muy jaamu yàlla ak di liggéey. ndax wolof yi dañuy wax ne li gën a lew ci lu ñuy lekk, li aw suuf di lekk mooy li nga liggéey te saw ñaq. am na ñu wax ne wolof yi dañuy wax ne lu lewut du law, te biir bu ci regg ràgg. di nga gis ñaare nga gis nit mu yor alal ju bari nga jëkki-jëkki génn rek ñu ne la benn feebar bu gaaw a ko rey, wala ñu ne la otoom dafa këpp wala dara. yooyu yëpp jeexitalam mooy ñàkk a lekk lu lew. dëgg la dogal a nga ci, waaye lu lewut du law, te biir bu ci regg da nga ràgg. te ku ko xool gis ko da ngay xool rek foofu benn taxaw bu ma la ci wax rek. xoolal tey lu mel nii tey boo demoon ba ci ginnaaw Casamance wala dëkk yu xaw ne boo demoon ndox mi nii naan dañuy as ci déeg yi as ba am lu nu mën a naan, ndox mu xong ba cur, ndox mu ñuul kukk, wala nga ndox moo xamante ni buñ koy naan yow mi dëkk fii nga xam ne yaa nga dëkk Almadi yaa ngay dem di wuti ndox moo xam ne mu selleek ndox moo xam ne nin ko filtreek ni mel. te kii ndox mi muy naan buñ ko la ko joxoon wala aw fas sax da ngay lànk ne du ko naan. yàlla day dogal yow mi koy naan xoolal ko nekk fee dara benn feebar du ko dal, te ñooñu di naan ndox mu baax moom yaa ngi gis bis mu nekk ñu ngi yori tension, ñu ngi yor ay diabète, ñu ngi yor feebar yoo xamante ni daanaka mënuñu ko. nga gis yàlla ni muy defee ikma ndox mee nga xam ne yow dañ ne woon doo ko naan ndax waaye yàlla li mu lay defal ci wér may la kii bu baax. léegi bu ko defee loolu benn kii la. soxna Mbène noonu la nekk woon foofu ba yàlla dogal bi fa sëñ Mbay Jaxate jógee ñu indi ko ci kër sëñ Ibrahima Lo. sëñ Ibrahima Lo doomi sëñ moom tamit mook sëñ Masamba mi ñoo bokk waajur, doon koo xamante moom it ci mbokkam sëriñ bi rek lay dellu siwaat. kon soxna Mbène fu mu dugg rek daanaka ci mbokk sëriñ bi lay dellu. ku nekk xam na ne sëñ Mbay Jaxate yi tamit sëñ kii Jaxate mooy waajuram, sëñ Xaali Jaxate Baye Xaadi mooy waajuram. kon ku nekk xamoon na Baye Xaadi ak sëñ Touba nga xam ne jàngal na ko ay téere sax am na neneen jàngal na ko.
benn bi ci desaat mooy soxna Mbène yàlla dogal nag bi mu fa ñëwee tamit foofa fa la fa amee njabootam gii fi nekk muy soxna maam Bousso Lo soxna Bintu Lo sëñ Modou Lo Ngaabu ak soxna maa Ami Lo mi di caatam soxna si. waaye loolu lépp li nga ciy déggee mooy soxna si ku nangu woon a liggéey la nangoo jaamu yàlla dogal yi tamit mu toon koo xam ne dafa teel a génn lool bi muy dem Ndakaaru di fa dem ak a dem ay fu mel ni Mbuur di dem fu mel ni Jiwaalo di dem fu mel ni Taset di dem fu mel ni Cilmaxa booba génn sa xewagut ndax soxna si mi ngi fi génn 1981 wala 82 jamono boobu ku ko génn àdduna te fekk na li nga waroon a def ci tournée def nga ko bokk na ci nit ñi dañ leen a war a fekk fi nu nekk waaye doo nekk fi nga nekk rek ni ñëpp fi lan may fekk bu ko defee doomi Sëñ Tuubaa fa mu nekk bu bëggee ñëpp fekk ko fa loolu jàpp naa ne ñun yow ko fay fekk wala kenn du ko fekk waaw soxna Mbène daan dem ci dëkk yooyu ba ci daayira étudiant bi ñuy wax sën murit wala étudiant murit soxna si bis bu nekk dañ fa daan ñëw aatu mi yaakaar naa ne ndeysaan miinante woon na ak soxna si lool ba tey ji loola wax dëgg yàlla ñoom ñu ngi koy doxal boo demee turandooy soxna Mbène yaa ngi fa bari ba bëgg a dee soxna si yàlla dogal bi mu fi laata jóge bàyyi na fi ay daara yoo xamante ni lu mat juróom-ñaari daara yi tarbiya daara yooyu daf leen daan wax ne leen buñ liggéeyee ba liggéey bi bari mu ne leen lii ma leen di doon defloo de bu leen defoon damaa bëgg xaalis wala dajale alal damaa bëgg ëllëg yomal xëyam ma doon seen seere ci kanamu Sëñ Tuubaa loola nag wax dëgg yàlla doyoon na sëkk soxna si tamit yoroon ay jikko yu rafet yoo xamante ni xam nga àdduna moom ñaar yi bu la ko yàlla séddee bu sa juddu rafetee yàlla may la taar bu rafet leneen li ci des yaa koy wutal sa bopp mooy jikko ju rafet jikko moom kenn du ko judduwaale dañuy wax ne jikko kenn du ko judduwaale jikko moom yaa koy defar ba mu mel ne soxna Mbène nag yàlla defaloonu bokkoon na ci doomi Sëñ Tuubaa yi gën a nuru Sëñ Tuubaa nag Sëñ Fallu Mbàkke wax na ko nee na bu ko masaana gi dafa aka nuru baayam aka nuru baayam aka nuru baayam ci xalxan waxul xan nuru na baayam ci bind waaye nuru na ko ci jikko benn bi ci desaati tamit mooy ku déggoo woon ak i mbokkam la ndax nit yi tamit mënoo wax li mu baax li lépp te waxoo ay mbokkam fan lañ ko tegoon soxna Mbène ñi mbokkaloon Sëñ Tuubaa sëñ Modou Moussa moo ko yóbbu sëñ Basiiru ci ndigalu Sëñ Fallu moo ko yóbbu fi li nga xam ne moo di daaruloo Sëñ Fallu tamit moo yebal sëñ Modou Lo Ngaabu mi wax nañ ne moom daanaka noonu la demee bi mu tolloo ci jàng Sëñ Fallu moo bind ab leetar jox ko sëñ Basiiru ne ko sunu doomu jigéen boobu jël ko nga yóbbu ko ca sëriñ son yi bu mu jàng fa alxuraan kon moom itamit génnut loxoy sëriñ bi sëñ Abdou Lahat mi tudde na sëñ soxna Mbène ñaari doom ñaar tudde na ko mu gaañu mu tuddewaat ko daanaka bari na ñu nekk ci biir këram ñoo xamante ni loolu ñuy wax naa xaw ma njëkkee la xaw ma wàcce loolu daanaka moo ko féete woon kër sëñ Abdou Lahat sëñ Abdou Lahat daa mujjoon ci waa këram ne am na ca ñu bari ñoo xamante ni ne leen waxoon ne leen bu leen soxna Mbène gërëmee rek gërëm naa leen yàlla gërëm na leen yonent bi Sëñ Tuubaa gërëm na leen loola nag moo feeñoon ci diggante ma ndax soxna Mbène dafa doonoon jigéen waaye da ngay wax ne daanaka cërub góor la amoon xam naa Sëñ Tuubaa moo ko defoon lool ndax néeg ndeyam bi mu bokk mel na moom rek moo ci bokk ci sëriñ bi loola tax na yàlla defal ko ca tawféex jooju yàlla dogal li tamit mu teeloon a xam responsabilité mësul wiccax loxo mukk ne li ma bëggoon a defal Sëñ Tuubaa de moo doon góor waaye dafa doon bu masaana jóge Dakar da nga naa soxna si maanaam ci bitigu naari liban yi lay dem lu nekk da koy xotti li muy solal boppam loolu lay sol ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa waa barsàq yi dongay daara yi ñoom ñëpp am na benn bis mu dem fa di jënd dégg naa Alaaji Abdou Aziz mi fekk ko fa waaye daanaka Sëñ Abdou Aziz dafa mel na kuy daanu naa ko ajjil leen ko ñu koy ajjil ba boo ko xamul sax naa kii de taalibe murit bu fekk soxna si fii la moo daanu di ko jëndal li waaye loolu lépp da doon wane rek soxna si baax gi mu baaxoon ak ni mu juboo woon i mbokkam waa kër sëñ Mahmadan Jobbe gi waa kër sëñ Masamba daanaka ñëpp a ko tudde doom sëñ Mahmadan tudde na ko doom sëñ Abdou Salaam tudde na ko doom sëñ Abdou Baaxit tudde na ko doom sëñ Modou Faati Xari tudde na ko sëñ Maam Moor mii nekk xalifa bi tudde na ko ñoom ñoo ñëpp noonu lañ meloon ci moom ba uxuma la tudde waaye dañ koy tudde ba noppi jël seeni njaboot jox leen mu yaral leen ko boo demee ci kër sëñ Tuubaa gi sëñ Abdou Lahat wax naa ne ñaari doom sëñ Abdou Xaadir tudde na ko doom sëñ Abdou Xaadir daanaka moom it da ko ba ci soxna si li mujj a def li ñuy wax génne nii nit seen Seex Bas mi la ko mujj a def la mujj a génne taawu ci ab liir ñu tudde ko loolu nag dafa mel ni jeexital na ci sëñ Seex Bas ndax ku nekk xool na gis na fi ko yàlla teg te loolu mel na ni doomi Sëñ Tuubaa jur la doomi Sëñ Tuubaa leewu la ñu wutal la aw tur te soxna si moom la mujj a génne loolu dafa mel ni jeexital na ci moom loolu yi tamit tax na
sëñ Abibu mi nga xam ne waajur la ci soxna si tudde woon na ko doom. boo demee waa kër Maam Mor Jaara sëñ Abdou Latif tudde na ko doom, sëñ Cheikh Penda tudde na ko doom, sëñ ñu ci bare bari daal tudde nañ ko ay njaboot yoo xamante ni. nga dem kër sëñ Mandumbe sëñ Abibu tudde na ko doom, sëñ Abdourahmane tudde na ko doom. yooyu yëpp nag day wane rek nit ki te damay wax ne soxna Mbène bokk na ci doomi sëñ Tuubaa yi ëpp ay turandoo ci kii te 1982 la fi jóge wala 83 81 kooku nag mu demee ba ay turandoom bari noonu ba nga xam ne sëñ Saaliw mi mësul am ay tool yu mu ruuj wala yu muy sanc te waxut soxna Mbène demal ñaanal ma fa ba soxna si léemu ko mu soog faa nangoo def benn doomu gerte wala benn doomu dugub. am na suur benn xale bu ndaw boo xamante ni dañ ko tudde soxna Mbène yàggut ci xalifa ak sëñ Saaliw gu mujj gi bi mu dikkee ne ko ñaanal ma sëñ bi ne ko noo tudd mu ne ko soxna Mbène Ngaabu leen moom mu ne ko dee yow ko yaa ma war a ñaanal ku mu tudde soxna Mbène kay yaa may ñaanal xale bi nee na sëñ Saaliw tàllal mu ñaanal. loolu lépp xam nga sëñ Saaliw ni ko yàlla binde woon ci maanaam mën a jokk mbokk mën a def lu rafet loo xamante ni yow ci sa bopp boo xamul sa bopp sax da nga naa dara nga te fekk na sëñ Saaliw la yàlla binde woon noonu. waaye loolu lépp day wane darajey kin ko tudde rek la doon xool ci moom. yàlla dogal soxna si tamit noonu moo waxoon bi mu yàlla dogalee ñu jigéen ñi mu bokkal sëñ Tuubaa noonu la meloon soxna moomi ak soxna may mi moom da ngay wax ne dinañ leen daan jaawale ñoo bokkoon nu ñuy muuroo ñoo bokkoon nu ñuy koloo yooyu yëpp. am na suur benn xale dikk soxna may ñëw ci soxna Mbène di ko wax te xale boobu kat soxna si la àndal dikk jaawale ko kee loolu day wane rek ñoom nin mela woon soxna Mbène nag du woon doomi sëñ Tuubaa bokkul woon ci ñi mag ndax ci caat yi la bokk ndax moom soxna ami seex la magoon ak ku ñuy wax soxna may mii di borom Laylatul Qadr ñaar rek la magoon waaye aw turam nag teel a siiw ba nga xam ne damay wax ne bokk na ci ñi ëpp ay turandoo ci doomi sëñ Tuubaa yi moom soxna moomi mii ak ñeneen sax waaye nag yenn saa yi nga waxee noo xam ne sa xel damay wax ne ñoom ñaar li ma xalaat ak li ma gis ndax man photo sëñ Tuubaa rek laa gis ñoom it seeni photo sax laa gën a gis waaye seeni photo boo ko toogoon ñoo photo sëñ Tuubaa yi nin nuroo da nga naa kiimaan la soxna moomi soxna Mbène Ngaabu nin nuroo sëñ Tuubaa ci xëyba nuru ko ci melo yépp ci jikko ak ci xalxan yàlla boole woon leen nag gis nga bi soxna Mbène wàccee liggéey soxna moom yi daa ñëw toog ci kër gi nga xam ne yow boo dikkee ci kër gi li ngay xam mooy gisoo fi soxna Mbène waaye soxna moomee fi bàyyi ñëpp soxna moom yi moom yàlla da ko binde woon moom it ni sëñ Basiiru mel islaaxu saatil bayn wax nañ ne bu ma saan di dem ci sëñ Abdou Lahad day bind loxo bi ba mu fees del yenn saa yi mu xool loxo bi daan na ko diw sàngam dama war nañ koo dimbali diw sàngam dama war nañ ko wutal fu mu jàngale diw sàngam nga xam ne sëñ Abdou Lahad saa bu ma saan gis soxna moom yi day wax ne soxna moom yi bu ñëwee moom ittey boppam indiwlu ko ittey jàmbur a ko indi loolu nag mooy jikko yi doomi sëñ Tuubaa yi nu yore woon gis nga soxna moom yi te waxtaan wi sax boo gisee man toujours doomi sëñ Tuubaa yi toujours damay wax ne man aaya alxuraan bi laa leen di lëkkaleel laa nu farraqu bayna ahadin min rusul mooy awma ci xàjj awma ci seen ñoom ñëpp ñoo yem ci man benn daraja ndax ñoom kenn lan bàyyi ko wax dëgg yàlla ñoom ñëpp boo xoolee li sëriñ bi bëggoon ci ñoom ñëpp dañ koo làmboo tey boo doon waxtaane te tuddoo wenn tur ki may dégg danaa kii soxna moom mi lay wax wala mu ne ma soxna may lay wax wala mu ne soxna Mbène Ngaabu lay wax loolu nag day bëgg li sëñ Tuubaa bëggoon ci ñoom da koo am ci ñoom xam naa bu ko defee waxtaan wi dañ koy tënk foofu rek bu ko defee soxna si ku mënoon a yar la gis nga li ñuy wax saa bàjjan bu masaane indi ay xale ñu mag ñi da leen di seexaleek ñu ndaw ñi day wax ne la yow mii xale bii laa la jox li ngay wut ci kër gi daanaka rek ci xale bii noo ko terale noonu la sa teraanga di am noo ko def rek noonu la li ngay wut ci kër gi wut kële xale bi yaa koy létt yaa koy fóotal day mel ni sa doom joo jur nga xam ne loolu lu jafe la xam nga bokk ak nit ay daara ak nangam mën ngay am raciste sax ndax yéen da ngeen faa tase bokku leen ci famille bokku leen ci xeet waaye ñu boole leen ba ngeen mel ni ñu bokk ay ndey ak bàyyi kii gënal la sa rakk sax loolu jikko ju rafet la soxna si bu masaan di këram masaan a jot benn togg moo fa daan am mooy tibbaateel boppam bu dee xelli café moo daan xellil boppam wax nañ ne daana xelli café wala muy tibbaate ba loxom bi docteur yi mas nañ ko ne ko xanaa dara dala cee dal waaye bi ñu xoolee dañ ne tibbaate bu bari bu mu daan def la soxna si nag noonu la fi defoon ñu koy fàttaliku nag muy màggal goo xamante ni ñu ngi ko jàpp ajjuma ji ni ma ko waxe woon mu jóge fi 1981 foofu it kiimaan am na fi soxna si bi mu fi jógee gasal nañ ko ñaari barab xam nga booba doomi Sëñ Tuubaa ju fi bàyyi ko yombul soxna si tamit marqué woon àdduna saa bu demee ban koy bëgg a denc ci barab taalibe yi daw dugg ci barab bi sëñ Abdou Lahad daal di moo ca def pexe ne kuñ ci duggate rek nañ ko ci dencaale
ku duggati ci biir rek loolu nag lim lay fàttale mooy ba fi yonante bi sallallahu alayhi wasallam jógee Seydina al Omar téye jaaseem Aliou nekk fële ku nekk naa ku ma wax yonante bi jóge na fi ma rey la da ngay xool rek loolu rek nga koy méngaleel nit ñi bëgg gën ko bëggoon ak jàpp ne it doomi Sëñ Tuubaa booba doomi Sëñ Tuubaa gëj na fee jóge loolu yàlla def na ko ci mu doonoon nag koo xamante ni wax da yàlla bàyyi na fi jeexit ji mu fi bàyyi mooy doomam ji di sëñ Modou Lo Ngaabu saa boo ko tuddee ñépp rek seen xel yëkkatiku màggalam ji bokk na ci màggal yi gën a ràññeeku ci dëkk bi te du màggal gu mag yàggul bi ñu ko sosee yàggul waaye màggal yi gën a ràññeeku lu ko gën a ràññee mooy la fay bàyyikoo di jëm ci nit ñi mooy discours ba fay jóge te ñaar lam noo ne doomu aadama da koy soxla mooy bernde ruu ak bernde bakkan nag mooy discours boo fa sëñ bii def loolu it bu nu demee ba julli takkusaan ci la koy def bu ko defee màggal gi bu nu xëyee jàng alxuraan ak salaatu ala nabi ak bernde bu nu jullee takkusaan mu def discours bu nu noppee daanaka ñu ci bari ci mbooloo mi yewee ko ñu wëyal programme bi loolu la sëñ bi nag mi ngi sant mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ci bis bi ak at yi nga xam ne dafa xawoon a taxaw amut waaye sëñ Muntaxa joxaat ko ndigal ne ko nan ko def nan ko daan defale bokk na ci màggal yi nga xam ne tam amut CRD amut CDD amut cérémonie amut dara yooyu la am loolu it wax di yàlla ba léegi murit yi da ngay gis ne loolu ni ñu koy yëgee ni ñu koy wuysee ndax sëriñ bi doo gis daanaka ay lettres yu bari sax waaye wuysi gi ko nit ñi wuysi ak heure boobu moo lay yëgal ne la ndegate nit ñi am na lu ñu bëgg te it ku wootee nit ñi ci yàlla ak yonante bi war nga leen a wax yàlla lan lay digle war nga leen a wax yàlla lan la tere war ngaa wax yonante bi mu yabaloon ci ñun muy sunub yonante lan la bëggoon ci ñun ak lan la ñu yéene woon sëñ Tuubaa mi sunu sëriñ ban objectif lan la bëggoon ci murit yi ñu doon ko loolu faaw ñu jàngalaat ko murit yi loolu nag responsabilité bu paasewul ñii fi nekk sëti sëñ Tuubaa ak ñi ñuy tudde seex yi ñoo yore responsabilité bi kon daal ñu ngi taxaw fii di sant bu baax a baax Abdou Baaxe mi nekkoon ci caméra bi ak sëñ Cheikh Samb mi yore woon technique bi ak montage bi Ndiaye Mamadou Ndiaye ak ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ñu ngi jégglu lu dëng ci waxtaan wala luñ ci juum ñu ngi koy jégglu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.